dal leen ak jàmm mbokk yi jàngkatu xasida bu leen ràññee jàngkatu xasida boo xamee ne fu ma jaar nit ñi bàyyi ko xel Baye Cheikh di jàngkatu xasida boo xamante ne Sénégal gi yëpp ràññee nañ ko Baye Cheikh nag tey yàlla dogal ñu jënd ab oto baaxee ko ki ko jënd nag baaxee ko mooy Omar Sow mooy jënd oto bi baaxee ko Baye Cheikh mii nga xamee ne yéen a ngi jàkkaarloo moom ci image yi kontaan na lool it ci jëf ji nga xamante ne bii jëfal nañ ko te it fan yee jàll bu leen dégloo Baye Cheikh mi ngi doon wax ne ci ay benn vidéo mooy oto lu bëgg tey nag yàlla dogal na ne loolu noonu sotti na ba gis ngeen ko ni mi ngi nii nga xamante ne bii mooy oto bi moom la Baye Cheikh yor kontaan na lool ay mbokkam it ñi nga xamante ne bii moom la àndaloon ngir ñëw jël si oto boobu noonu kontaan na lool ki nga xamante ne bii nag moo ko doon jox oto bi ci turu Omar Sow mooy këccëb bi ràññee ngeen ko lool moom tamit ci mbir yu mel nii moom moo doon jox ki nga xamante ne bii mooy oto bi Baye Cheikh jànkatu xasida bu nu ràññee ci mim réew xanaa rek li ñu def mooy di nga ñaanal xéwal yi gën a yokku njàng mi tubaarkàlla macha allah mu gën a yokku baat bi gën a wér tey yàlla defal ko ngërëmul sëriñ bi moom mi sàkku ngërëmam jërë ngeen jëf mbokki waa Yaatal Vision di ñaan ngeen abonné bu baax ci sunu chaîne bi.